képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di leen bëggewaat tey nag bu ngeen gisee nii ngeen xam ne tey la ajjuma di journée xasida bi nga xam ne si ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké digle na ko ñu def ko ajjuma jee passé ajjuma ji ñëwaat tey ñu di ko def mu mel na tey nag la ajjuma ji mujj ji ci journée xasida yi moo taxit tarkalla macha allah indal nañ leen ci ay image yu mucc ayib yu doy waar waaye nag ki nga xam ne si di moo di Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké te chaque ajjuma ñu ànd ak moom ci xutba bi mu def ci jumaa ji waaye xutba bi mu def ñu ànd ci ak Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké digtal leen xutba bi insha allahu rabbi ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo di journée xasida bi kon mbokk yi ñu teewlu ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké. mbokki jullit yi gannaaw bu mu sante suñu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla noonu yàlla boole jëggal di dénk suñu bopp ñu gën a fab suñuy pas-pas suñuy jëf ak suñuy wax teg ko ci taqwallah mooy jëfe ndigali suñu borom bàyyi ay tereem bis bu nuy woo yàlla ñu fekk ci ay ndigalam at mu jot su ñu tolloo ci bis yi xel dana dem ci yaar dana dem ci tabaski dana dem ci xaji makka waaye buñ ci tànnee aj makka tey dana yóbbaale tabaski ndax li waral aj makka moo waral tabaski li ko waral mooy taqwallah jëfe ndigal aj makka moom nag ab tukki la ni tukki yi waaye la leen wuutale bari na lool bokk na ca moom daal ci la yàlla wax ne ku koy waajal bu waajee ba jekk ab yóbbalam na doon taqwallah wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kon bokk tàmbali naa wuute ak tukki kese doonte coono yi nit di yëg ci ab tukki bu mu tànnal boppam mën na ko cay yëg waaye bokk na ca la ko wutale tukki bu nit tànnal boppam moom dong lañ daan gis nit di ko tàggoo di dem kay dem simboo ay rongoñam ña koy gunge tàgg simboo seen rongoñ bokk yi léegi la yomb lool xëy dem balaa jant beesoo mu ne àgg na waaye bañ ko daan waaj ay ati at ñii di ko dox ak seeni tànk ñii di dugg lu ñu dugg bam àgg dafa mën a yam ñu wàcc duggaat leneen yombe wutoon nii mu yombe moo tax ku daan dem daawul xam dara ci boppam loolu du fi jóge yàlla rekk mooy xam ëllëg waaye dañ ko daan waajal woo xam ne day mel ni buñ dellu si waat ndax lu ne mën na leen dal ci yoon bi ndax yàgg bu nar a yàgg am na ci réewu Afrique yi ci suñ kanam tuuti yëfee su penku réew moo xam ne boo ca demee da nga ca fekk sant yii ngay fekk fii ci réew ñii te leen fa yóbboo ñu ci ëpp dañ doon aji Makka dem ba àgg tëgg témb fi mënatuñoo dem kon boobu mooy benn tukki boo xam ne daana tax kay gunge ak kañ gunge ñëpp rimboo simboo seeni rongoñ di jooy mu jaral ko kay dem bàyyi fi njabootam gépp ak alalam jépp fas yéene dem tukki blan wuy ji wooteb suñu borom ba mu ne woon sayidna ibrahim wa addin fi nnaasi bil hajj ñii daanañ ko jaar ci suuf war ñooñu ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di aji yii ñuy war di dem amagutoon bu amee it fesagutoon foofa bokk wax ci jamono daa war a leer bu fekkee amoon na ci jamono it fesagutoon foofee moom
kon nit dana war daaba aji Makka buñ doxee ba ci jamono yàggut yi nit daana dugg bato am nañu jóge fii ci réew mi dem bato lañ duggoon am na réew yoo xam ne yi wata la ñuy dugg lu fi mu nii ndax jege gi mu jege foofu kon li yóbbu nit ñi yépp nit ñi danañ ci dugg ngir wuy ji watat suñu borom boobee kon tukki la waaye bokkut ak tukki yi ci des moom daal la suñu borom wax jaarale ko ci njàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku ko def nam ko war a defee nañ ko digale raxu ca dara loolu boppam wàññiwu ca dara ci coobareem defu fa lenn luñ koy xoole su àggalee day mel ni bis ba muy gane àdduna ci ñàkk bàkkaar man xajja fa lam yarfuf wa lam yafsuq rajaa ka yawma waladatu ummu am na beneen fu muy waxe ne umra ku ko def ren ku ko defoon daw def ko ren diggante bi lu mu fi defoon ci rëcc yu yam xam na ko wala xam na ko tuub ko wala xamu ko jotu koo tuub yàlla mën na ko koo faral ni urëdd dal cay teg ne aj goo xam ne suñu borom nangu na ko nag waaja jaar na ko fañ ko jaarloo yokku ca wàññiwu ca loolu moom ak payam yàlla ba nga ko am muy aljanna al umratu ila al umrati kafaratun lima baynahuma wal hajju al mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam yi gën ci lu nit di def lim boole na ko tax boole na ca aji Makka bañ ko laajee jëf yi bu ca gën daf ne gëm yàlla ak yonentam gëm yàlla ak yonentam nit mën na koo fas te nit ñi duñ ko xam waaye su ko waxee ñu dégg mu teg tànkam fi yàlla teglu kooku am na gëm yàlla ak yonentam ñu ne ko ak ban mu ne jihaad fi sabilillah jihaad mooy daan sa bakkan saa bu ne yàlla nee na ngeen jóg lu mu ko fekk muy def bàyyi ko ni ñoo ket daan bakkanam lu mu neex neex doon nañ fàttalee ci ay jamono noddug suba noddug jëkk ak noddug salaatu ba fi mu ne nii am na ñoo xam ne faale wuñ ko ñu fàttali leen xool leen ka nga xam ne mooy noddi moom fa muy bàyyi ko di ñëw di nodd ak li ñu xew ci jamono yi ñu toll mu jaral ko kooku daal daan bakkanam loolu moo tudd jihaad fi sabilillah bokk na ca ñu ne ko ak ban mu ne xajjul mabruur xaj goo xam ne boroom daf koo def nañ ko sant yokku ca wàññiwu ca bokk na nag ci li nit di seete jàngat màggug yërmande suñu boroom ci jaamam bokk na ca lim ne farataan na ci yéen aj waaye nit ki lu aw fanam gudd wenn yoon daal la ko war bokk yi nga xam ne mooy bokki aj ku ko xool danga ci gis féeteerlu doomu aadama ci jëfe ndigal dañuy wax ne bàyyi tere sax moo gën a yomb jëfe ndigal ndax léeg-léeg kay tere sañ ko da ngay dégg ñooy réew sàngam ñoom dañoo yaru buñ la diggee danañ ko def buñ ne may nga ñëw dinañ ñëw buñ la boo leen laajee luñ la wax danañ ko def loolu defuñu ko ngir yàlla ndax gëmuñ yàlla waaye daa am daan yu ñu ragal rek moo leen tax a bàyyi li ñuy tere waaye bàyyiwuñ ko ngir yàlla bokk yi da ngay xool dëgg boppam doomu aadama bu yàlla ne woon ak mu jot day wax nit ki xool leen yi ñu dëkkal nga xam ne moom fu waay nekk mën na ko faa def tuuti naa ne léegi aj ab tukki la bu sori am na ku mas a aji tase fa ak nit ñu ñuul ñoo xam ne seen kawar yi daa mel ne kawar yi nit ñu weex la kawar bu gudd mu defee daa jommi ñu ne ko jommi woo say mbokk jullit lañu kooku ne leen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ko fi ñuy wax Australia ne ko yéen nag
kooku ne ko Sénégal lañ jógee mu ne ko yéen ñaata waxtu ngeen di def ñëw fii mu ne ko juróom-ñett ba juróom-ñeenti waxtu mu ne ko yéen de bis bi sax mënoon ngeen a ñëw umra si moom donte aj par at la ñun dafa ñuy jógee danañ def ñetti fan door agsi bokk yi xool leen dëgër boobu doomu aadama su yàlla ne woon at mu jot la ji ñu dëkkal mooy julli juróom bu ñu seetee guddi ak bëccëg bi mu ëpp fanweeri minute am na ñoo xam ne lank nañ ko ñooñu su ne woon at mu jot ni ñuy def ak moom xool leen weeru koor bi nga xam ne benn yoon lay ñëw at mu jot benn weer yàpp am na ñoo xam ne am nañ gànt am ñoo xam ne dañ ko nanguut def rek mu jeex ñoo caat ñoo yàlla moo tax yéen ma suñu borom jërë ji bokk na ci lim ne wenn yoon la ci dund donte nit ki dund nañu téeméeri am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis Abu Hurayra dafa neex muy wax ak nit ñi ba ne yéen nit ñi yàlla gàll na ci seenu loos ngeen di aji Makka ku ci di jullit te man ko ci wér man ko ci lu la ko yóbbu am ko ne ca tonet ñu koy tudde Aqra ibn Habis ne ko ndax ak mu jot la yonent bi ne tekk mu dellu na ko ndax ak mu jot la mu ne tekk am na laaj yoo xam ne tekk mooy tontu ba mu ne ndax ak mu jot la ñetteelu yoon la yonent bi ne su ma ne woon waaw kat noonu lay demee te wóor na ma ni yàlla mi ko santaane xam na du gën ko ndax yi ko gën a yomb foofu ñu ngi nii féeteeru nañ ci lànk rek daldi ku ko def wenn yoon ci dundam yeneen yoon yu mu ko def dañ koy dugal ci qurbatun wa tatawwa mooy jéem a jege-jegelu yàlla ndax yàllaa fa woote ak it da koo soob rek te lenn la ci yàlla du neenal lépp la koy fay ayyuha nnaasu qad farada alaykum alxajja fa xujju فقال رجل هو الأقرع بن حابس أفي كل عام يا رسول الله فسكت حتى قالها ثلاثة فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت ولما استطعت الحج مرة فمن زاد فهو تتوع ورد أكبر أبدلتنا بكم عن كلام جاء القرآن كان كتفك ولله على الناس حج البيت يعني حج البيت man istataa ilayhi sabila waaye ku dem ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunna danga ko ci fekk xadis boobu Seydina Omar nettali ka ñëwoon na yonent bi lu iman wax ko luy lislaam ba mu koy lim bokk na ca boole na ca ak nag waaye amul kenn ak ku koy wetti lii daara yi islaam yi yaatu ku wax ba bëgg cee génn ak Makka ñëpp ànd nañ ci muy ndaje moo xam ne ku fa dem loo njaxlaf dana gis ko la man fuuf waaye lu waay yaafus dana séen koo xam ne yaa koy tane waaye nag ku xëy ne léegi ne aj moom bokkut ci diine yàlla ñu ci yàlla musal na ko wóor ne bu ñuy lim jullit yi moom duñ ko ca boole ndax moo ay bokkam ñeent ya koy wett bi mi ngi mel ne nga ne nit ki nga tànn ci nit ki ab cër rek ne neexuma ci moom nit ki kenn mënu koo tàggale cër bi ci des mi ngi mel ne it ne nit ki moom reyam ji dong nga ma ci neex bu la ci reja neexee jëmm jëpp lay àndal ndax mënuñoo tàggu kon boog ku ko mën na gaaw defe ko bala moo weesu kuy aji nag ba muy dem ba muy dikk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lum ñaan yàlla na moo ku nekk ci toolub xare jihaad fi sabilillah ba ko Sëñ Fallu lu Mbakke di leeral daf ne boo ko waxee rek ñu defee ne jël gànnaay waaye nit ki mën naa daanante ak bakkanam daanante ak képp ku ko bëgg a daan ci bakkan su boobaa mi ngi ci jihaad fi sabilillah waaye lim na ca ku waaj di aji ba muy dikk ak kuy umra ja ba muy dikk
nee na ñooñu gani suñu borom la moo leen woo ñu ñëw kon luñ ko laaj dana leen ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy aji yàlla koy sàmm ba muy dellusiwaat fa mu jóge woon. loolu nag boo déggee kuñ ne des na fa dana jaaxal ñëpp waaye foofa la kaaraange ga ëppee foofee mu nekk fa la kaaraange fa lañ gën a soxla ko suñu borom am ñi dem ñëpp nag yàlla nañ dellusiwaat ci jàmm. nee na thalathatun fi damaanillahi rajulun xaraja ila al masjidi min masajidillah wa rajulun xaraja ghaziyan fi sabilillah wa rajulun xaraja xaajjan mooy ku génn këram jëm ca jàkka ja ba muy wàññiku mi ngi ci kaaraangeel suñu borom waaye ku jóge ci kër gi jëm ca xare ba yi mi ngi ci kaaraangeel suñu borom waaye kuy aji Makka itam bu génnee ba muy dem ba muy dellu si mi ngi ci kaaraangeel suñu borom kon ba toll nañ ci waxtaan ku ko man na gaaw dañuy gaafal ndaw lu toll ci digg dooleem am wérug yaram mën a dem mën a dikk am lu mu paase am lu mu fi bàyyi ñu gaafal ko ne bu gone du dem Màkka xanaa gone fa war a dem foo xam ne fii am na dox am na daw am na ñukk am na yoral sa bopp sa bagage xanaa foofa ndaw fa gën a dañ koy wax sax ci dem gànnaar bi léegi daan dem gànnaar maga ca gën a gaaw mag moo xam yoon bi waaye gënu a gaaw ndaw lu mën a dem ni moom maga ca gën a gaaw mbaa ndaw lu sawar moo war a dem mag am na fuuti suñu pay bi réew moo xam ne ku am yenn at yi doo far dem juróom benn fukk juróom ku ko am du fi dem fii ci réew mi am na ñoo xam ne bu ñu demee duñ génn néeg bañ nekk ci Madina ba bañ ne ñëw leen ñu dem ñu dem armal ni ñëpp labbee ko yomb na ñu di ko wax ba àgg Makka duñ génn fañ dal mënuñu jéggi benn jéew te moo ne mën naa am njaboot leen jël njaboot googee daa war a dem ba noppi door yóbbu waate kon loolu ay wax la nii rek waaye wérul Makka ki fay dem daa war a wér ku am wér moo ca war a dem moo tax nit ki gënaaw xamul kañ lay dem jóge adduna ñi dellu fa ko suñu borom soxlaa lu mu war a def bu mu ko niig-niigal la gaaw te aj kat du saa su nit ki man ko wenn ñoo lay doon ci at di fan yu néew daanaka ñooy si wut ñeent ba juróomi fan képp ci at kon bokk ku ko mën na dem wuy ji war def suñu borom ba bee mag ñi dañ koo fonkoon ba nga xam ne suñ demee kuñ bëgg mu ñëw dañ ko fay woo am na këyit woo xam ne suñu Faliilu Mbakke moo ko bind na ñim xam seen tur ñëpp te saa bu daan ñaanal da leen ñaanal ñu ñëpp tudd seen tur ñi ñëwagut nga xam ne wóor na ko ni du leen fi fekk fekk téeméeri at yi ñëw mu ne ak ñi ñëwagut ñëpp yàlla ñaan ak kon boo ku ko man na gaaw wala moo weesu mën naa xëy ak wéri di dal ko te fekk alal jàng fa wala boo alal ji dem bàyyi ko fa wér ga ne fa waaye mënut ci dem amatul lu mu demee kon ku ci toll na ko def gaaw ñii dutuñ man wér ñii dutuñ man alal ëpp naa sàggane ëpp naa tayal jëm am na ñoo xam ne dañoo naay nag ba buñ ne lu cay dem ñu ne nangam ñu ni buubi di ko seetlu ba far dem Màkka weesu ñu tam xanaa déwénati bu déwénee ñuy waajal bu déwén far weesu diggante bi dana mën na jaxe te kooku di yéem paas bu seer ci dem Màkka moo ne léeg-léeg nga gis muy baatare di sànni xaalis bi ñoo xam ne ñi dañ koy for dem suñ génnee teg ci daram ba kàddu yu ñaaw ne mag moom lu mu nangu teg ko dagara waaye bokk yi am na ñoo xam ne naan daa metti ni mu ko dégg dafa metti lool foo xam ne fii da ngay woddu taraxlaayoo foo xam ne fii da ngay bokkaate ak néeg am na ñu laaj ba xam fañi dal am na ay wanag ci biir néeg daan dee ndaw bewte mu ne léeg-léeg mu teg boppam lu metti loo xëy dem aji dellu seeku gën a noppale fuuf te ku ko cay fay faaw day wëri ko fay kan la li tax aj réew lool nag am na saxaabi yi bu mag foofu laa jeexal Amr ibn al-As
nee na bi suñu borom ne toq gëm yonent bi jëm lislaam jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ca baat daf na ñokket ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama ñëw bëgg a dugg ci lislaam jaayante ak yow yonent bi tegu ca baat tàllal loxoom fa saasa nee na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllalee loxoom moom daa bank loxoom yonent bi ne ko loo ci jublu mu ne ko cib sart mu ne ko sart ba bu mu ne ko yàlla jéggal ma la ma mas a def lépp yonent bi ne ko lislaam moom ku ci dugg la weesu lépp suñu borom màbb na ko maasale ni aw rëdd xanaa xamoo ne Omar lislaam lu mu fekk nit ki def ko ci rëcc te dugg gutoon ci lislaam bu ci duggee lislaam far na ko ni rëdd day amaat këyit yu yes kii ko yàlla di bindale mel ni daal wane koy soog a judd tàmbali ko te am bàkkaar xanaa xamoo ni it ba nit ñi di gàddaayee Makka di dem Madina ak fi mën a gàddaay yi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba ñu ngi fi ku mu tax a jóg it bu xasee ba ne saraax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla faral na ko mboolem lu ma sa def ci Makka dal ko ne xanaa xamoo ni itam aj Makka lu mu fekkoon nit ki def ko ci ay rëcc yu mu xamul ba jotu koo tuub suñu borom amatul soxla ndax ku ñuy fay àjjana moom toppatuñ ko dara kon boog yàlla na nu yàlla dimbali ba suñu xol saa su nekk ubbiku di nekk ndigalul suñu borom bokk yi ma jeexale bu suñu borom ne woon at mu jot xool leen waxtu yi diggante suba jullit suba ak jullit tisbaar nit mën na fa doxi soxla yu bari yoo xam ne yàlla na ko demal doxi sa soxla boo sëmbalee rek demal fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l-ardi wabtagu min fadlillah tisbaar jot laajuñ ko lu may fukki minute ak juróom jëm ñaar fukki minute kepp mu def ko sëlmal ñu ne ko fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l-ardi wabtagu min fadlillah demal ci say yitti tam dagan bu teg ko sa jotee laaj ñu laaj ko loolu bu timis jotee timis mu gën a def ay rakk xanaa laaju loolu lépp ci ay minute gée moom mu ci gën a yéeme yërmande suñu borom xam na ne diggante bi nit ki di xëy ba muy wàcc coono yaram ak yitte yu dajaloo mën naa tax waxtoo mi ak gërëm gënal sërëx julli timis reer laal ndox saafoonte ak njaboot gee gën ko nuyuwaat mu ne tawee waxtu gee ba fajar di bëgg a tëj nga xam ne ku ci julli fayut gee waaye daal julli gee ci waxtoom donte waxtu wa nag bu ñu gën a taamu mën naa jàll waaye ci waxtu nag duñ ko bind ku julliwul waxtu waaye mbokk yi ma wax nii yëpp ndax gisu leen ko toog ci ab télévision seetaan loo xam ne lu mu néew dana mat juróom-ñeent fukki minute juróom-ñeent fukki minute boo ko séddale woon waxtu yu juróom ñaata fan lay doon la ko nit di jóg léeg-léeg ñu tariwaat ca dolli ca fanweeri minute muy téeméeri minute ak ñaar fukk loolu boo seetee juróom minute ci waxtu yu julli ñaata fan la mu toog di seetaan ñoo xam ne nii seetaan dong la see am bu sa am dara seetaan ñeetaan léeg-léeg nga du ñu diw nangam lay am loolu dong la see am diw xamul diw tee na koo julli tee na koo jàpp tee na koo jëfe ndigalu suñu borom yàlla ñu ci Yàlla musal ñu fàttali ne kuy aji yi na fexe ba am lu lew su ko mënee wutal boppam su ko mënta wutal boppam it te nit jekk-jekk ne ko ñëwal demee lu lew la waaye dama bëgg nga yóbbu ma ñeel diw ni ma yóbbu xooxli mooy fatt ci nit ñi ba ne kon bokk ñëwal dem lañ fa nattale taqdiiran mooy ndax ma am jàmm inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba yàlla moom luñ koy jëfal moom day doon loo xam ne yow mi bu ñu la ko doon jox nga nangu koo jël
waaye loo xam ne bu ñu la koy jox doo ko nangu jël noonu sa kenn jël ko yàlla du ko soxla. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. waaw mbokk yi kon jërë ngeen jëf ginnaaw bi nga xam ne si ne teewlu naan ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké ci xutba bu am solo bi nga xam ne si ne def na ko. xutba bi nag am solo gi mu am solo tombeek tey di journée xasida Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké digle ko ñu di ko def kon xam naa ne ñun dañuy ñëw rek ci journée xasida bi nga xam ne si ne sëñ bi journée xasida bi nga xam ne si ne murid yi dundal nañ ko noonu dundal bu mucc ayib ndax tey boo xoolee jumaa ja maanaam fees na fees goo xam ne si ne maanaam murid yi ndigal rek dañuy déglu ndaxte bi Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal li ñëpp dañoo ko def muy seen yitte ajjuma jee passé macha allah njàngum alxuraan yi xasida yi salaatu ala nabi astaghfirullah yi doon def yëpp macha allah def nañ ci ay lim yu mucc ayib tey jii nag ñu muy tëj gi nga xam ne moo di ajjuma ji tey ñu defaat sorna xasida maanaam mbooloo mi gën a wuyu si gën a gëm ne sëriñ bi lépp loo xam ne si ne mi ngi koy digle rek dañ cee fas yéene taxaw fas yéene de def suñ kemtalaay kàttan sorna xasida bi tey macha allah nit ñi wuyu si nañ ko nit ñi toog nañ ci li nga xam ne moo di baas yi ak ci biir jumaa ji yor seeni téere ak seeni xasida jàng mu mucc ayib dafay salaatu ala nabi ay astaghfirullah ginnaaw nag bi nga xam ne si ne demal nañ leen fa nag indil leen image yi incha allah rabbi kon dañ leen di digtal image yooyu bu ko defee yéen it ngeen di ko mën a suivre ndax comme am na ñoo xam ne si ne teewuñu nekkuñu Touba ak ñi nga xam ne ñu ngi Touba te yàlla dogal na mënuñoo dem seen am ngàntal mën a dem ñooñu ñëpp kon mën nañ koy suivre rek ci nga xam ne si ne moo di seen biir Touba Xassida TV incha allah rabbi kon dinañ leen ci indi tamit incha allah rabbi beneen vidéo boo xam ne si ne spécial lay doon boo xam ne si ne ci jumaa ja waaye nag danañ leen indil vidéo tim li nga xam ne si ni moo di waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.